waaye tamit day nuyu ki nga xamante ne moom borom dëkk bi di monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye dañ koy nuyu bu baax a baax jox ko wàcc waayam di ko ñaanal yàlla ñaan ko yàlla bu baax a baax yaa defal ko jàmm gën a woy fal yan bi yàlla may ko mu eggali ko ak sagam si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziar aussi ki nga xamante ne ñoo nekk si hôpitaux yi ñu ñaan yàlla fëgg seen bopp ba ñu jëliwaat seen kanamu njaboot ñu nekk si prison yi aussi yàlla génne leen fa ñu nekk te bu ñu fa génne yàlla bu ñu fa delluwaat tamit yaa defal leen jàmm ñoom tam fa ñu nekk nii yàlla may leen fa wér gu yaram bu baax a baax yàlla mën na ko yàlla na ko teg si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaanal aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu ñu ñaan leen bu baax a baax ñoom itam yàlla na suuf woyof seen kaw yàlla xel leen àjjana ñu dëj ñu doon def si àdduna bi si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rawatina sama baay bi nga xamante ne moom moo jiitu ak baay yi nga xamante ne moom mooy tonton Moussa alias Kachugo borom OTV maa ngi koy ziar baax a baax moom itam ñaanal laa rek ki nga xamante ne moom mooy magam jooju di may mën a caam ak ñoom Papa Aziz tonton Mbaye Mër ñoom Papa Ngala Gus ñoom ñëpp bàyyi ñu kenn ñu ngi ñaanal ñëpp yàlla na yàlla suuf woyof seen kaw ak bépp néew jullit boo xamante ne yaa ngi gis suuf nuyu waale aussi bu baax a baax suñu mbokk chrétiens yi ñu leen di nuyu bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm ñoom tam fekk ñu jëm nii yàlla nañ ko fekkee at yu bare yàlla dafa leen jàmm baax a baax ñu fekk ko si jàmm génnaat si jàmm si barki Jésus mi ngi yaakaar ay ca mu ngi noonu nee naa leen rek émission bi wax dëgg yàlla émission bi daal ni mu tëddee la ba tax na rek comme ni ma ko waxee fu ma neex daal laay daal di génn fu ma neex laay taxaw fu ma neex laay jaar ay ca ba tax na damay nuyu indi ki nga xamante ne moom mooy sama yaay Jóob Gana Tabara nuyu naa ko bu baax a baax jox ko wàcc waayam ñaane ko yaa defal ko jàmm nuyu bu baax a baax Adja Ndeye Diagne maa ngi koy nuyu foofu sa cité Batara moom tam nuyu waale Tata Khady nuyu waale képp koo xamante ne rek yaa ngi fa nuyu naa la bu baax a baax jëla sa wàcc waay di la ñaanal jàmm nuyu waale aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy Khadim Bas au moins ak ki nga xamante ne moom mooy ko sëñ Babacar Si ñoom ñi nga xamante ne macha allah boobu ba léegi dañu ànd ak man nuyu waa Darou Salam Textile nuyu waa Global Textile nuyu aussi Nafika borom Jamal accessoire nuyu Daara Khoudoss cosmétique ndax nee naa la ñoom ñoo ànd ak man si sama liggéey ba tax na lépp lu ñu bëgg rek incha allah dañ koy daal di def tey rek waat nag ma ne mën naa ñëwaat jël si waa parce que décembre mu ngi ñëw il faut cadeau yu bëri kon xam leen ne du yomb waxoon naa leen décembre du yomb te incha allah lu ma mën dinaa ko def rek pour ngeen daal di bég ndax man loolu laa bëgg ñu may seetaan bég kontaan mais itam ma daal di sama bopp si li may def ay ca ma ziyaar ak ñu bu baax a baax ñi nga xamante ne tey ñoo ma jàppale ba lii am parce que xam ngeen ne man kese aw ma doole boobu aw ma doole bi nga xamante ne moom mooy jël ay cadeau di ko maye xam naa su ma si doon jënd 10 laa si jënd maa 15 daal di si pare mais ñun nag dañ si jàpp bu baax a baax ku si mel ni tonton El Hadj Gueye ku si mel ni aussi tonton Ablaye Ndiaye ku si mel ni Seydou Kane ku si mel ni aussi tonton Moussa Ndiaye ak honorable député ki nga xamante ne moom mooy Moussa Diakhaté ñun ñëpp maa ngi nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm ñaan leen aussi lépp li nga xamante ne bëgg nañ ko yàlla leen ko suñu borom may ndaxte li ki sa xaalis jox ko nit ki am si moom confiance loolu dafa neex wax dëgg yàlla ba tax na dañ leen di ñaanal ñoom ñëpp rek yàlla dafa leen jàmm lépp lu ñàkk si cadeau yi suñu borom mayaat leen lu ëpp loolu deneen incha allah fekk ñuy joxe ay ngan li maami cadeau te dañ ko defee si télé dañuy génn toog si biti waaw man loolu laa bëgg man damaa bëgg càmbal la daf may dundal ba tax na damay nuyu baax a baax maam abbi maa ngi koy nuyu moom laay àndal démb ak tey yëpp ñu daal di def si li nga xamante ne moom mooy émission bi ndax ku ne xam na ne cadeau yi dañ koy joxe ba léegi pareeguñu waaye te dinañ si ànd ak aussi ak nga xamante ne moom mooy Tata Diarra waa école franco arabe bi nekk fii si jullikaay bi ñoom tam ñu leen di xaar ni incha allah ñu daal di fi ñëw mais balaa boobu régi dama lay daal di bàyyi nga daal di ma jox premier clip su ko defee rek ñu daal di fël-fëlaale sànneeku door a ñëw si cadeau yi nga xamante ne ñoom lañ joxoon pour ñu jël ko mais tam am nañ numéro téléphone yoo xamante ne mën ngeen dugg yéen tam am si li nga xamante ne moom la ñu joxe muy cadeau yi di tissu yi ngeen gis nii di ensemble yi di aussi li nga xamante ne moom mooy base bi ak poudre bi ak fond de teint bi dañ koy maye yéen tam am ngeen si wàll kon nag mën ngeen woote 78 la 116 82 38 waaye tam am nañ beneen numéro bees tàkk boo xamante ne da ngay def 26 209 nga daal di toog déglu ñu wax la ne la bësal 54 pour nga daal di jàll si li nga xamante ne moom mooy si biir émission bi donc ñu ngi noonu numéro yaa ngi seen bas écran mën ngeen ko xool ñaar yëpp mën ngeen si woote mais pour ñu di woote feneen fi bu leen def 24 wala ngeen def 52 bu leen def loolu da ngeen def 26 206 ak 209 ngeen di defandoo bu leen defaree 206 ak 209 da ngeen di xaar ñu ne leen bës leen 54 boo leen ko bësee di ngeen dugg si émission bi donc ñaar numéro yaa ngi noonu képp koo xamante ne bëgg nga participer rek duggeel foofu ñu daal di fël-falaale sànneeku ngeen daal di jël li nga xamante ne moom ngeen moom muy cadeau yi parce que décembre bi incha allah li ma fi yor yëpp bëgg naa ko jeexal incha allah si décembre bii nii nga xam ne bu ñuy débuté waat janvier incha allah yeneen yu bees mooy ñëwaat ay ca régie bu baaxee rek nga daal di ma koy jox numéro téléphone yaa ngi ne bu leen fàtte woote ay ca régie jox ma suñu ubbeekukaay kooku ñu daal di ñëwaat léegi si plateau bi
la 116 82 38 allo. allo ma fi chérie. waaleykum salaam allo oui. nam naa la. ça va bien yaay Bintu. yaa ngi si jàmm. ziar naa la maa ngi si jàmm baax a baax. alhamdulilah dëgg la kay maa ngi si jàmm yéen yaa ngi si jàmm. famille bi ñu ngi si jàmm bu baax. ça va alhamdulilah ñëpp a ngi si jàmm yaay Bintu. maa lay ñaanal si at bu bees bi ñu jëm. dëgg la. yàlla nga yokk bu yokk. amiin yaa rabbi amiin. mu ànd ak wér ak gudd fan. macha allah amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi. jàmm rek si yow mu ngi si jàmm. incha allah sama yaay yow da ngaa baax. waaw toujours maa lay ñaanal. dëgg la incha allah. léppay baax incha allah bu neexee yàlla loolu laa def. ba am sa télé bopp. yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def. amiin yaa rabbi amiin taa Bintu. nekk si jàmm bu baax. amiin yaa rabbi jàmm bu baax. kontaan naa bu baax a baax. merci beaucoup. merci. ayca mu ngi noonu dañuy daal di dellu fa ñu nekkoon bu ñu ñëwee rek ma daal di wax ki nga xamante ne moo fi génne léegi ayca régi bu baaxee da nga dellu Keba Seck mu nekk ñu koy jeune talent xam nga ñun ñi nga xamante ne ñoom ñooy xale mujjee juddu ñun dañoo xaw a yabaate parce que xam nga duñ xool Keba Seck ba mu neex ñu koy jeune talent tamit xam nga itam loo gis rek tooñ la ñu ngi noonu dañ koy bégee bu baax a baax di ko ziyaar di wax ne moom tam macha allah ndax temps yi teen réew bi temps yi Keba la muy ambiance temps yi Keba la muy live Keba fu muy tëggee léegi dégg naa moo gën a fees yëpp kon nag dañ koy ñaanal rek tànk yu mu jël suñu borom defal ko si jàmm bu baax a baax yéen tam ba léegi mën ngeen continuer participer ndax nee naa dama ànd ak Global Textile ànd ak yi nga xamante ne moom mooy Daaru Salaam Textile ànd ak tamit ñi nga xamante ne moom mooy borom Daaru Xuddoos ànd ak tamit Nafika borom Jamal accessoire ànd ak référence tissu ñoom nag ñoo nekk fii ak man boobu ba léegi si liggéey bi di si jàpp bu baax a baax nee naa ne pareeguma ak yéen décembre waxoon naa leen ni muy mel te gis ngeen ni muy mel te maak yéen incha allah ba décembre bi jeex suba incha allah su ma indiwaatee yeneen yi balaa décembre bi jeex nee naa leen ku ne allo rek dama la koy jox parce que du ma bëgg ngeen di yàgg si ligne bi dama leen siy téye du ma neex donc damay wax rek ba léegi boo leen duggee yéen tam tissu yaa ngi nii ku si bëgg rek ak ma naan bii nga bëgg rek ma daal di la koy jox yéenay xool tànn seen bu leen neex ñu daal di leen koy jox bu pare aussi li nga xamante ne moom mooy boîte bi tamit waxoon naa ko ñu di make-up laa koy may ñun tam mën nañ daal di woote ma jox leen ko suba la vendredi suba laa terminé semaine bi donc boo leen bëggee am si yéen rek il faut ngeen daal di woote tey woote waat suba tamit ndaxte léegi damay bàyyi su ma la mayee naan dama la mayaat léegi dama lay mayaat la léegi loolu laay def damay maye après ma mayewaat donc xam ngeen ne kon maa mën a maye ba léegi cadeau yi aussi mu ngi fi nee naa am na ñoo xamante ne ma démb dama defoon ay cartes yoo xamante ne dañ si defoon may naa show en fait donc démb gis ngeen li fi amoon mooy que distribué nañ ay cadeau xale yëpp bëri am nañ ay cadeau wax dëgg yàlla nee naa leen commencement la parce que commencement moom saa bu commencement ko tàmbaliment la daal day xaw a tuuti métti rek mais après incha allah dañuy ñaan yàlla décembre bi di ñëw ñu daal di joxe lu ëpp joxe lu raw lii ndax man loolu sama mébét man damaa bëgg maye sama xol te aw ma yàlla dénk ma lu bëri donc damay ñaan rek yàlla dénk ma lu bëree bëri nga xam ne lépp lu ma bëgg def naa ko def nee naa leen déwén incha allah bu ñu yàlla maye fekkee ak tal may ñu gudd fan gu ànd ak wér incha allah rek décembre bi di ñëw dinaa lijjanti ngeen di oto yoo xamante ne bu ñu leen ko joxee moom ngeen dawal boo leen ñibbi wax ji fin ay ka Nafika borom Jamal accessoire yow itam maa ngi lay nuyu di la ziyaar di la gës sa wàcc waaye Nafika yow itam nee naa la aw ma sa fay wax dëgg yàlla ndax mu nga nekk fële sa marché Wakaam di fa def lu baax nee naa montre bu rafet demal xooli ko ensemble boo bëgg bu rafet demal xooli ko bu dul furi nee naa la plaqué or lay jaay ba tax na bu la ko joxee da nga koy sol ba doyal may keneen sol te du def dara damay daal di joxe waat sama ñaar numéro téléphone yi léegi dañ am beneen numéro bu bees 206 209 ngay def boo bëggee woote da ngay def 206 ak 209 bu bëleeg saturé da ngeen jël boobu 206 209 boo leen ko defee ba pare da ngeen di déglu di leen ne wax ngeen ba 54 boobu nag boo leen ko bësee da ngeen di daal dugg si biir émission bi donc mu ngi noonu ñoo ko déggandoo kon am nañ beneen numéro boo xamante ne di ngeen si mën a woote boo di demul rek ba lay dem beneen bi nag miin ngeen ko tàmm ngeen ko 78 la 116 82 38 78 116 82 38 ayca bu baaxee sama DG bi bu baaxee dama bëgg nga jox ma photo yi nga xamante ne moom laa la jox photo yi nga xamante ne moom mooy tonton El Hadj Gueye tonton Ablaye Ndiaye ak ñi nga xamante ne aussi ñoom bañ nañ nag ñoom nag dañoo bañ ma jël seen photo wax dëgg yàlla ndax bëgguñu def ba pare ñu kii yaa ma gën a xam am na ñoo xamante ne bëgguñu loolu neexu leen mais boo gisee ma tànn ñaar ñi nga xamante ne ñoom
Wakaam dañ leen a xam ràññee leen ñu baax si société bi lool ñu def social nit ku jaaxle day dem si ñoom mu fajal la sa soxla wax dëgg yàlla man moom tonton Ablaye Ndiaye dama ko sonal tonton El Hadj Guèye waxi noppi man nee naa bàyyi ma ko si dara lépp lu ma xewee dama koy woo mu daal di siy jàpp dañ leen di ñaanal ñoom ñëpp rek yaa defal leen jàmm tonton Moussa Ndiaye moom tam maa ngi koy remercier bu baax a baax di ko ñaanal moom tam yàlla gën dooli wér may ko gudd fan mu toog ba fekkee lépp njabootam ñu bañ a séddale dara si ginnaawam chéri Sora Thioune maa ngi koy nuyu bu baax a baax nee naa man aw ma fayam wax dëgg yàlla ndax lu mu def dafa rëy maa ngi koy ñaanal bu baax a baax nee naa ñett xamul waaye ñaan xam na damay ñaanale bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñëpp ñoo si jàpp wax dëgg yàlla nuyuwaale bu baax a baax di ñaanal aussi Seydou Kane moom mu ngi si mel ni Wakaam moom tam maa ngi koy ziar moom tam démb la ru tey man yaa daf ma jagle ay nit ñu baax tonton Ablaye Ndiaye moom wax dëgg yàlla moom tam awma lu ma ko wax dëgg yàlla ndax macha allah lu mu dégg ne xew na sax dañuy woo ñu daal di ñëw teew si kon nag moom amuñu fayam dañuy ñaan yàlla rek yàlla fay ko si barki Seydina Muhammad nuyuwaale bu baax a baax nga xamante ne moom mooy Tata Khady Seye moom mooy bras droit am moom mën a def li nga xamante ne moom mooy gérer jigéen ñëpp ñu nekk Wakaam mooy responsable bi moom si boppam moom maam Khady Seye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar ndax dama wax maam Khady Seye fàttali ko waale ki nga xamante ne moom mooy tonton Moussa borom OTV maa ngi koy nuyu di ko ziar di ko jox waa ci waayam tonton Moussa di ko ñaanal yàlla dama nekk gudd fan bu ànd ak wér yàlla defal ko jàmm ay ca yow bu fekkee ñaari photo yooyu baax na tegal ma ko ni en attendant anniversaire di ñëw bu ko defee nga jox ma beneen clip nga jox ma beneen clip jox ma këlewaay borom rasta yi laa bëgg ngeen jox ma ko jox leen borom rasta yi anam borom rasta yi jox leen ma borom rasta yi kenn rek moo fa rasta jox leen ma ko ma jël ko ay ko jox leen ma jël ko gaaw may naa ko ñëpp nag képp koo xamante ne yaa ngi suivre may naa la ko bu baax a baax di la ko ziyaare bu baax di la souhaiter nag mercredi jeudi jàmm te xam ne suba la àjjuma jumaa mubarak ay ca rési Bilaay fu ma galax ni ko tuur ndaw
moom Samba Diarra May mu daal di way lu neex macha allah adduna boo fi nekkee il faut ngay xàppi bàyyi stress bi ngay def sa bopp bàyyi li ngay xalaat parce que instant bi wax dëgg yàlla dara jaratu ko bàyyi leen xalaat bu bëri bi bàyyi leen stress bi jigéen ñu bëri bu ñu feebaree loolu lañ ko indil muy stress bu bëri ak xalaat bu bëri góor ñi tam waxi noppi mais jigéen ñi ëpp li ñu si biir li nga xamante ne moom mooy li may wax il faut ñuy góorgóorlu bu baax a baax jéem a bàyyi xel jéem a fàtte ndax fàtte dafa am solo macha allah kon nag damay ñaanal ñëpp jàmm ngeen di bégee di happy si la bokk il faut ngeen di happy di bégee di bàyyi di ngeen di yaru problème yi baaxul dund leen parce que dund loo fekkee la il faut ngeen dund ndax li ngeen fekkee da ngeen di lekk ba suur naan ba màndi boo leen tëddee nelaw ba yandoor looloo fi ne si nim réew ndaxte des fois nga gis nit mu tey laa lekk bara mu tey laa naan mbaa mu tey laa tëdd nelaw fekk moom ma ngi koy def nga toog di xalaat donc nag ñun ñëpp dañuy daal di bàyyi loolu xel bu baax a baax ay ca mu ngi noonu wax naa leen bàyyi leen di ma woo sama téléphone s'il vous plaît ay waa lii mbaa jàmm la tamit ay ca mu ngi noonu mënul ñàkk la lu mënul ñàkk faaw mu am dañ tàmm rek ñu koy tàmm mënatuñu ko bàyyi ba tax na dama leen ko jàppee dama leen di comprendre rek mu ngi noonu comme ni ma ko waxee nee naa leen décembre mu ngi ñëw ba tax na rek nee nañ képp koo xamante ne am nga as tuut ak loo mënti am lu mu mënti toll jéemal nga def dara parce que tey ñi nga xamante ne ñoo ma jàppale ba ma def lii tey ñoom gënuma leen te am na ñoo xamante ne aussi ñu ngi fa te ñoom itam wax dëgg yàlla te ñoom tam wax dëgg yàlla man kii day insisté de te wax dëgg yàlla ñoom tam macha allah nee naa la bañ koy def dañ ko def te yàlla tax te def te yàlla tax moo gën loo gis donc damay ñaan rek encore une fois ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi seetaan képp ku si am as tuut ak lu mu mënti toll jéemal nga bëggal benn xale jéemal nga bëggal benn xale ndaxte loolu wax dëgg yàlla am na si solo donc dañ koy ñaan ñëpp képp koo xamante ne yaa ngi dëkk si koñ mbaa nga dëkk si gox boo xamante ne yaa fa tane yow la suñu borom dénk alal yow la suñu borom dénk tuuti xaalis jël ko nga partagé ko ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo lay seetaan ay ca damay daal di jël ki nekk si ligne bi ñu wax si plateau bi 78 la 116 82 38 allo ay ca kooku dem na ñu xaaraat keneen 78 la 116 82 38 nee naa képp koo xamante ba nga participer duggeel foofu parce que li ñuy def dañuy jël loolu il faut ngeen daal duggee foofu 78 116 82 38 wala ngeen jël 206 209 daf koy def boo leen si wootee da ngeen di déglu ñu wax leen dugg leen 54 ngeen ba 54 daal di am accès si li nga xamante ne moom mooy émission bi donc nag yéen ñi nga xamante ne yéenay seetaan bu leen duggee leen foofu su ko defee rek ñu daal di koy waxtaane wax dëgg yàlla képp koo xamante ne mën nga bégal xale bégal ko ndax xale moomin la toppatoo la laaj boo amee defal ko da doo wàññi da daf lay yokk rek ba tax na dañ koy ñaan ñëpp da képp koo xamante mën nga ko rek def ko ay ko 78 la 116 82 38 allo ay ca kooku dem na boo leen wootee di leen bàyyi télé yi te déglu ak seen téléphone boo leen wootee bàyyi leen télé yi ngeen déglu ak seen téléphone s'il vous plaît parce que bëgguma ngeen di woote di déglu télé bi di ñu déggante te déggante ba du neex ay ca mu ngi noonu maa ngi jaajëfal nee naa ñëpp ñi nga xamante ne rek actuellement ñu ngi toog jàkkaarloo ak ñun di seetaan ziar nañ ñëpp mais décembre xale ko moom décembre xale yi ñoo ko moom ñoom tam il faut que rek ñu daal di bokk si li nga xamante ne moom la ñuy def muy lan bëggal ñu bu baax a baax donc képp koo xamante ne mën nga bëggal xale def ko man wax dëgg yàlla mënuma ko grâce à ñi nga xamante ne ñoo si jàpp tonton Ablaye Ndiaye ñoom tonton El Hadj Gueye ñoom honorable Moussa Diakhaté ak ki nga xamante ne moom mooy tonton Moussa Gueye ak ki nga xamante ne aussi moom mooy Seydou Kane macha allah nee naa ñoom aw na ma leen wax mention spéciale wax dëgg yàlla ndax bu du woon ñoom tey jii li ma bëgg du am xam naa incha allah dinañ ma tegal photo yi fii sama ginnaaw su ko defee ngeen daal di leen gis ñoom ñëpp mais incha allah rabbi am na loo xamante ne xewoon na fi mooy premier ministre ñëwoon na fi incha allah di ngeen ko daal di am bu soobee yàlla di ngeen am aussi seen émission beneen bi war a da am muy nataalu bés bi boobu tam di ngeen ko am ngeen daal di koy xaar rek incha allah si biir télévision Jama TV ay ca trop joli macha allah maa ngi fi adoré borom xolu Jama bi macha allah jàmm rek si yow moom du sonn du taay moom suñu yaay Bintu Sila tu es toute jolie macha allah que du bonheur incha allah merci beaucoup Mara maa ngi lay ziar ay dama bëgg yéen ñu ngi seetaan ngeen boobu di partager waale di leen partager waale li nga xamante ne moom mooy lien bi
di leen ko partagé nee naa démb ak tey dama xaw a buur nag dama am ay gan dama am ay xale laa fi woo donc xale nag boo leen woowee xool lu ne ngay xalaat fi nga toog lu nekk nga fi xalaat te xam naa ne li ñuy wax sax di ngeen ko dégg tuuti mais noonu la parce que ay xale lañ ñoo leen woo donc il faut que rek ñu daal di siy boole rek daal di leen accueillir bu baax a baax donc Régis bu baaxee rek danga may jox benn clip en attendant ma xool ba xam ndax ñooñu ñëw nañ bu ñu ñëwee rek ñu ñëw par deux ñu jël leen rek très rapidement bu ko defee rek ku nekk daal di dem toog sa kër balaa muy gën a guddi ay ci Régis bu baaxee nga jox ma kenn koo ma jox baax na. macha allah moom itam nee naa la fan yi moom dafa cartonné temps yi dafa très buzz moom itam ndax yénn na yu bees tàkk album boo xamante ne fukk ak juróom-ñaar la mooy 17 son nekk si loolu liggéey rek moo ko mën a maye Diouf ñu ngi lay ziar baax a baax di la ñaanal te incha allah rabbi bu neexee yàlla ñun dinañ dem seeti ji Pape Diouf bu neexee yàlla ndax loolu may nañu ko ñun ñoo si des donc nag il faut nag ñuy daal di tegu si raay bi nañuy tegu si raay bi voilà ayca yow moom mu xam maa bi ndegam yow laa àndal nga daal di ma fi nekkal dafa mel ni xale yi egsi nañ bu fekkee mën nga wàcc rek xool leen si suuf bu ko defee rek ñu daal di mën a yéeg ndànk rek ñëw rek daal di toog ànd ak daal ayca mu ngi noonu 78 la 116 82 38 nee naa leen sama émission amul xaaral amul toogal amul bul def lii su ma neexoo léegi su ma sebee daal sànni ngeen waxaat ma defee leen lu ma neex laa def ayca mi ngi noonu tonton El Hadj Guèye ngi nii macha allah Guèye Ndioro macha allah yow nee naa la kenn nga si man wax dëgg yàlla ndax nee naa la man suñu doon daf ma jagle ay nit yu baax mooy li ñuy wax nee nañ bu nit di alal utal nit ñi ndax nit ñi boo leen amee doo ñàkk alal ndax saa boo amee problème koo si woo rek mu daal di lay wuy si mais tamit ñaanuñu yàlla nekk di wax nit yi suñuy problème tout le temps dañuy ñaan yàlla ñun tam am loo xamante ne ñoo ko moomal suñu bopp amal ko suñu bopp ba ñu tam am ñoo xamante dañuy wax seeni problème ñu leen koy fajal àdduna tëree noonu ki nga xamante ne nag moom mooy tonton El Hadj Guèye mi ngi nii mu ngi foofu cité avion moom tam chéri Waré maa ngi koy nuyu bu baax a baax encore une fois di ko ñaanal moom mi nga xamante ne moo fi présenté mouvement gëm sa bopp fii si Wakaam barki démb Ndiaye démb la fi Bougane Gueye Dany ñoom fii si Wakaam ñëw jaale si ñi nga xamante ne ñoo fi génn àdduna si ñoom muy Mbaye Dieye ak beneen paa bu dëkk fii si Mbul dañ leen di ñaanal ñoom ñëpp suuf seen kaw mais itam def na lu rafet wax dëgg yàlla ndax kilifa daal di jóg ñëw fekk si ñi nga xamante ne ñoom nga àndaloon daal di leen jaale si ndax dañoo nekk si naxar ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax moom itam di ko ñaanal bonne continuation ñaanal ko moom itam yàlla bu mu gis si yoonam lu mu ragal yàlla mën na ko dina ko def incha allah ay ca ki nga xamante ne moom la tonton Ablaye Ndiaye kii moom defe naa miin ngeen ko ndax gis ngeen ko gisati ko si Jama TV wax dëgg yàlla moom tam mu nekk nit ku baax nit ku oyof nit koo xamante ne allam du ko boolee kenn wax dëgg yàlla ndax man itam lu ma ne da siy ne lu mu yëg te yëguma rek daf may woo ma daal di daw dem ba tax na moom borom cité avion moom tam tonton Ablaye Ndiaye ki ñu faj boobu gàcce yi foofu cité avion ku jaaxle tamit dañ fa daal di fëgg mu xoolal li nga xamante ne moom mooy sa problème ñu ngi koy ñaanal moom tam tonton Ablaye Ndiaye di architecte bu mag nag fii si dëkk bi dañ koy ñaanal baax liggéeyam yàlla na gën a avancé li mu ñàkk si lii yàlla na ko suñu borom delloowaat si ni mu gën a gaawee yàlla mën na ko dina ko def incha allah mu ngi noonu nee naa ñii dañ maa jàppale photo yi nag bàyyi leen ma nii ba photo anniversaire yi ñëw ñu teg si ginnaaw parce que teraanga nga koy fay ndax lii laa am si teraanga ba tax ma defal leen ko kon nag teraanga moom teraanga rek a koy fay mu ngi noonu ñi si des nag dañoo bañ parce que nee nañ ñoom moom mooy loolu mais ñaar ñi il faut ñu leen dàng xam nga lu tax parce que dañoo nekk si dëkk jariñ seen dëkk jariñ seen gox yi ñu nekk wax dëgg yàlla ñu nekk ñaar ñoo xamante ne dañoo nekk si langue politique ñoom ñaar ñoo xamante ne macha allah dañu nekk Wakaam boobu ba léegi mosuñu fee def dara lu ñaaw lu rafet rek lañ fiy liggéey diggu Wakaam ba tax na leen ñaanal bu baax a baax ay ca mi ngi noonu man bu fekkee ñi may xaar ñëw nañ bu fekkee sama carte am na ko fi nekk nañ ma ko jox ma daal di koy jël su ko defee rek ma daal di xam ndànk-ndànk ñi nga xamante ne ñoom ñoo bokk si école ba dama bëri bagage moo tax dina waddati ay ca 78 la 116 82 38 nee naa leen am naa fi ay tissu yi may maye noonu mais am naa tailleur moo ma woo ne ma daf may may 5 tissu soirée juróomi yére yi nag li ngay def mooy dem jël mesure kese ñu ñëwal la modèle bi nga bëgg tissu yaa ngi fa rafet bu bëgg dee da ngay tànn bu la neex ñu ñëwal la ko boo bëggee ñu defal la prêt boo bëggee ñu defal la robe de soirée traîne la ko boo bëggee ñu defal la ko balage ak nu ñu ko bëggee loo bëgg rek dañ la koy daal di ñëwal ki ko def nag moom mooy Mbaye Style borom Wakaam maa ngi koy ziar baax a baax moom Mbaye Style di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm guddal fanam yàlla wéral loxo bu baax a baax ndax mu gën a mën a dagg moom Mbaye ndax aw ma fayam maax moom dañoo yàgg Mbaye Style depuis OTV la woon ba léegi maax moom ba léegi mu topp boole maax ñeneen ak ñeneen wax dëgg yàlla tey nee naa la ñeneen ñi ma xamaat yëpp bénéfice la si man wax dëgg yàlla
lu ne lañ may defal ay Mbay maa ngi lay remercier bu baax a baax yow Mbay maa ngi lay jaajëfal di la remercier bu baax di la wax ne kontaan naa si yow trop macha allah donc dañuy ñaan rek yàlla na yàlla def jàmm yàlla gën a yokk liggéey bi atelier yi nekk atelier yu bëree bëri ndaxte wax dëgg yàlla nag yéen boo ko amee il faut sa wax di xaw a bëri xam nga ñoom ñi lañ soxla pub yi di jàll normal moo tax ñu def lu ne dama yëtti si jox ko mu dagg ko ñawal ma ko su ma demee su ma jëlee sama yére mu tegaat si beneen jox ma muy ñaar te dama yóbbu sama tissu te maa ngi tissu yi du jeex sama kër Darou Salam Textile daal di ma koy jox damay daal di nag daw léegi daal di jël clip du lesi bu baaxee nga jox ma clip ki ñu may joxaat mooy Jibi Dramé jox ma Jibi Dramé bi ma dem xool ñi nga xamante damay va et vient damay dugg di génn ma caméra baroon topp daf may topp mais mënuma ko il faut may dugg di génn mais beneen yoon incha allah duñ ko def si studio bi ndax studio bi xam naa ne fii buñ fi toogee duñ fi xaj ndax man maa mel noonu nee naa ne télé bu ma nekk bu ne day am cambal wax dëgg yàlla yàgg na si man rek du tey man lii moom may dundal ay ca dégi bu baaxee nga jox ma kooku di Jibi Dramé mu way nag aawa yi nga xamante ne sama genre gi dañoo bañ ñaareel yi nga xamante ne sama genre gi dañoo bañ ñetteel yi nga xamante ne sama genre gi dañoo bañ ñeenteel ay ngir yàlla wala suuli bàyyi góor ñu takk ñeenti jabar ndax jigéen ji dem lii mbaa jàmm la tamit ay ca jox ma ko ñu ñëwaat léegi si plateau bi nga xamante ne moom mooy Jibi Dramé nekk doomu Mali moo jabar ji nen ne ñoom ñaar ñëpp ay doomu Mali lañ wax dëgg yàlla ñoom Sénégal nag adopté wu jël seen bopp def ko ay sénégalais par la force lii nag laa bëgg si nit ndax nit boo ñëwee si dëkk fekk ñu def yaramu ne defar yaramu ne ni ñoom sinon bu dul loolu doo dem ay ca yi ngi doon mën ngeen continuer yéen tam di woote 78 116 82 à 38 wala rek ngeen daal di jël numéro bi nga xamante ne tey moo fi bees mooy 206 209 jël leen numéro boobu 206 ngeen di def ak 209 ngeen déglu ñu wax leen bës leen 54 boo leen ko bësee rek di ngeen dugg si biir télé bi wala ngeen woote 78 116 82 38 loolu mooy numéro yi fu mu ne nii nag il faut nag ma daal di commencé dugal ñi nga xamante ne moom mooy xale yi parce que dañoo ñëw wala jël seen i cadeau ma ànd seek nga xamante ne moom mooy Tata Diarra moom jumaa ji nga xamante ne moom la ñuy jàngale alxuraan muy jullukaay ba fi ñuy jullee tabaski foofu la école bi nekk wax dëgg yàlla mu nekk ku baax ku mën a téye ay xale ànd seek ay moroomam yëpp muy ñoom Nogay Diop ñoom Ndey Sarr ñoom it Oumy Gueye Tata Oumy ñoom ñëpp ñu leen nuyu baax a baax ñuy wàlle baax a baax Tata Awa Dia ndax moom yaay la si ñoom te ñoom ñi ànd ak ñoom moom tam maa ngi koy nuyu baax a baax au passage nuyu nag yaay yëpp toog si biti ñoom ñëpp maa ngi nuyu di leen jox seen wàcc waay di leen ñaanal yàlla ñaan aussi li nga xamante ne moom lañ perte si xale yi suñu borom mayaat leen ko si ni ñu gën a gaaw ba tax na incha allahu rabbi léegi-léegi damay daal di commencé si ñoom muy waa école Diarra si jumaa ji macha allah nee naa ñoom dañoo mën a nekk ak ay xale yi bëri nañ trop mais dañ leen di téye ak téye bu rafet xale kenn du ñëw ne la yaay def nañ ma lii wala yaay tey dompat nañ ma xam nga wan fu may dugal samay doom fu nekk dama koy xool keneen ak keneen aussi noonu ba tax na ñoom tam am ñu seen fay dañ leen di ñaanal ñoom ñëpp staff bi yëpp ñi nga xamante ne ñoo nekk si jumaa gi di ànd ak xale yi mu ngi Tata Oumy Gueye xaritu xale yi nuyu waale aussi ñoom Nogay Diop ñoom Ndey Sarr ñoom ñëpp tey ñoo bu ñu accompagne ñi nga xamante ne moom mooy xale yi nuyu waale aussi Seydou bu Faye gis naa ko sànq léegi si escalier yi moom tam mu bokk si ñi nga xamante ne ñoom ñooy dugal cadeau yi nuyu waale baax a baax suñu yaay suñu maamu xale yi di suñu yaay mu Tata Awa Dia ak képp koo xamante ne yaa ngi fa toog di xaar donc actuellement dama bëgg na ngeen bàyyi ndaxeel dégg bu baax a baax ba tax na damay daal di commencé ñaari élèves yi nga xamante ne ñoo war a njëkk jàll te ku siy ñëw ku ne
na nga ànd ak sa yaay bi la ànd ak yow na nga ànd ak moom ngeen dugg ndànk si studio bi daal di ñëw ñu jox leen seen cadeau ngeen daal di remercier ñi nga xamante ne ñoo leen ko jox ak remercier encore une fois ñi nga xamante ne moom mooy télévision Jama TV bi nekk fii si Wakaam nee naa leen Jama TV dafa bokk Wakaam la bokk kon bu dee Wakaam la bokk kon télé bi waa Wakaam yëpp ko moom ndax man mii doomu Wakaam laa nekk defi liggéey kon nag sotti si la ak def si ayca damay daal di woo Maymuna Mbeng ah bu dee mu may dégg ak Fatoumata Bari Maymuna Mbeng ak Fatoumata Bari ñoom laay woo ñu daal di ñëw jël si seeni cadeau Maymuna Mbeng ak Fatoumata Bari bu dee mën nañ ma fekk fii léegi rek ñu daal di ñëw ma daal di leen jox seeni cadeau Maymuna Mbeng ak Fatoumata Bari bu leen nelaw nag xale bu ñu ñëwee fi dañuy nelaw rek bu leen nelaw Maymuna Mbeng Fatoumata Bari Maymuna Mbeng ak Fatoumata Bari ñooy xaar dañ ànd ak ñu àndal nañ ànd ak ñoom ñu accompagner leen ba si biir voilà ñu xaar ñaari élèves yu brillant yooyu nga xamante ne ñoom ñoo nekk di jàngee fële sa juma Tata Jaara si jullukaay bi comme ni ma ko waxee képp ku am sa doom tamit mën na ko fa yóbbu ñu jàngal la ko alxuraan ndax xale li jëkk si moom moo war a nekk alxuraanu karim donc ay doomu jullit lañ kon ñu ay doomu jullit kon suñuy doom balaa ñuy jàng mën leen dugal déjà si école arabe balaa ñu leen yóbbu fen ay ci yegg si leen waaleykum salaam ayca kaay ayca nuyu naa la bu baax mbaa yaa ngi si jàmm yow yaa indi kan Maymuna sama turandoo mais yaa ngi si jàmm yaa ngi jàng école bu baax école ban ngay jàngee man école ngay jàngee yow ça va yaa ngi si jàmm école Jaara ngay jàngee yow yaay Maymuna yow yaay Maymuna ndaka Bari Fatoumata Bari waaw sa cadeau mi ngi nii dégg taxawal ayca may sa cadeau mi ngi nii voilà léegi lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Jama TV. naka Jama TV sa kaw sa kanam. macha allah yàlla xeebu la. amiin yaa rabbi nekk ay télé. amiin yaa rabbi amiin kontaan nañ bu baax merci beaucoup jërëjëf. ayca dama nga ànd ak ñoom voilà. ayca ñu ngi noonu ñu ngi leen di jaajëfal ñoom bu baax a baax di leen ñaaxaat encore une fois ñuy jàng bu baax a baax ndax xale buy sonn yaay buy sonn si doom njëriñam a tax donc dañuy ñaan ñëpp njaboot yëpp yal nañu am nekk ay njaboot yu baax yu jub yu am njëriñ ëllëg te ñoom tam ñu seeni yaay yal nañ ko fekkee ak jàmm ñu bañ a séddale dara seen ginnaaw ndax xam ngeen ni lii dafa neex ba pare nekk mbégte ku ne xam na ne tey doo oo kenn fen ba papam jóg tey boo génnoon fii bu génne woon 100 jigéen benn góor nga fi gis mbaa ñaari góor kon ñun xanaa kon ñun gàcce ngaalaama même des fois sax laa la wax ñun sax dañuy joxe cadeau yaayee joxe xanaa kon loolu mooy wax ji jeex ay ca mu ngi noonu ñu jàllaat si yeneen ñaar Moussa Thiam kii de sama papa la moom Moussa Thiam ak Mor Jonn Moussa Thiam ak Mor Jonn ay ka ñoom ñaar ñooy ñëw Moussa Thiam mi maa turandoo tonton Moussa ay que 78 la 116 82 à 38 ma daal di jël bi nekk si ligne bi allo. allo oui. waaw Muna si loolu. ça va maa ngi si jàmm. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm baatur bi affaire yi. man la Ngoos Yoff. Tata Ngoos ziar naa la. maa ngi delloo ziar. ça va bien yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm waa naka affaire yi. ça va ñu ngi nii rek ñu ngi góorgóorlu. sant nga de. moom sant nga moom. merci beaucoup gis nga. léegi sëñ Sina Mos. sant nga moom cadeau yooyu may gis noonu moom lan la. cadeau yooyu may gis moom noonu lan la. cadeau yi xanaa cadeau yi dañuy nii xale lañ fi may ay cadeau mu ànd ak beneen école boo xamante ne dañuy may waaye ay cadeau ñoom tamit. ok waaw mais man tam am naa cadeau yu may maye. waaw mu ngi noonu. noonu la yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax alhamdulilah maa ngi sant bu baax. ça va merci waaw Wakaam ngi nii rek ñu ngi muy neex de. waaw Wakaam moom la ko neex moom. waaw yow nag la ñuy xaar nga ñëw xaw ma kañ ngeen ñëw yaa ngi wàcc rek. man dinaa ñëw àjjuma rek laay def incha allah. incha allah kon boo ñëwee rek incha allah nga def ma siñ. boo ñëwee ma def la si. waaw incha allah boo ñëwee rek yónnee sama kër Ablaye Diop xam nañ fa suñu ko yaay ngeen yëpp xam nañ boo leen ko waxee dinañ ñëw ba sama kër. waaw baax na amul problème. amul benn problème waaw may ma Pape Diouf bu bees bi. Pape Diouf bu bees bi géer ñi. géer ñi waaw. moom laa man léegi. xam nga man dama diggee wal. waaw dëgg neexul. waaye gis nga. waaw il faut nga wax ak géer ñi. waaw gis nga loolu dafa leer. ok merci beaucoup maa ngi lay jaajëfal bu baax jaajëf merci beaucoup yow yaay Moussa Thiam nuyu naa la soxna si
mbaa yaa ngi si jàmm ayca ma bàyyi la nga nuyoog ñu lay seetaan nga wax ñu tey nan nga gisee li nga xamante ne moom la Jama TV li mu leen defal mënoo wax si télé mais xanaa di nga remercier télé bi nga xamante ne moo ñëw ànd ak yéen pour remercier leen cadeau yi moom télé bi moom kontaan nañ ci wax dëgg yàlla. dëgg la ñu ñëwee fi Ouakam ba tey moom ñu ngi siy gis seen bopp. dëgg la macha allah kontaan nañ ci bu baax. macha allah merci beaucoup kontaan naa gis naa ni nga def ayca Moussa sa cadeau mu ngi nii dégg nga boo demee nga daal di ko nga foofu bul foofu suuf si dégg nga ayca merci nee na waaw merci beaucoup jaajëf madame ayca mu ngi noonu damay daal di woowaat ñeneen ñaar defe naa ne Mor Dione nekku fi dafa mel ni Mor Dione nekku fi donc xaama woo Daouda Diop ak Seynabou Diagne Daouda Diop ak Seynabou Diagne laay woo su ko defee ñoom itam ñu daal di ñëw jël seeni cadeau man daal temps yi dama Noël man dama waroon sol comme petit papa Noël man loolu laa waroon solo li ma def nii xam nga ne waroon naa solo def tuuti sikkam def tuuti sikkam def benn kii de Noël mais am naa fi ay lii sax amoon naa fi ay lii de xaar yow ayta naka mu yaa ngi ci jàmm naka affaire yi voilà ayta kaay nii am na may la bii ayta kaay fii ayta man dëkk est-ce que dama takk sama bos c'est tëtëtëtët nii laa koy def xaj na fi waaw loolu mu fi xaj bi sax ñu xaj loo ko si ayca mi ngi noonu nuyuwaat naa leen encore une fois may naa bi joxe cadeau moo nekk nii ak yéen donc dama leen di bàyyi nga daal di nuyoo maam ziar naa la baax a baax bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan. maa ngi delloo ziar te nuyu ñëpp. ku nekk si turam ak santam. macha allah lan ngay wax télévision Jama TV. xanaa kontaan rek. dëgg la. di bëgg si yow. dëgg la maa la gën a bëgg. macha allah donc damay jox xale yi seen cadeau kii defe naa mooy Seynabou Diagne. waaw Seynabou Diagne sa cadeau mi ngi nii. lan ngay wax ñu lay seetaan wax merci waxal merci voilà merci à vous aussi léegi Daouda Diop moom la ayca Daouda sa cadeau mu ngi nii voilà ayca merci beaucoup maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax na ngeen jàng bu baax dégg nga Daouda dégg nga waxal merci voilà ayca mi ngi noonu dama leen di bàyyi yéen tam merci maam kontaan nañ bu baax ayca mi ngi noonu ma bàyyi leen ñu leen daal di ñëwaat ma waat yeneen ñaar ñu daal di ñëwaat rek ñu daal di xool li nga xamante ne tey dama ko yéex a takk dama bëggoon muy ubbi ma takk dama ko fàtte bu ñu sama cadeau yi moo taxoon ma jënd ko xool yaay di def sama cadeau yi moo taxoon ma jënd ko yaay def sama cadeau yi ma koy joxe takk ma ko tey ma ñëw takk ko ayca mi ngi noonu damay daal di woowaat yeneen ñaar ma waat ni pourtant dama jàpp gis naa sama bopp di daf maa jàpp di mbay laa toj naa fi ayca ma xoolaat fii yeneen ñaar Maguette Ndiaye Guèye ak Mamadou Diène Maguette Ndiaye Guèye ak Mamadou Diène waaw ñoom laay xaar léegi boo ma mënee tëjee bunt bi dina baax boo mënee tëjee bunt bi dina baax yéen ñi di seetaan woote leen parce que am naa fi ay tenue ensemble yu ñëw ba pare yow da ngay xool modèle boo bëgg nga ñëw jënd tissu de soirée bu rafet ñëwal la ko robe mbaa ñëwal la ko li nga bëgg te doo fay dara jël mesure rek ñu daal di la koy ñëwal nga daal di koy jël ayca tëjal laa ma bunt bi mu dee yaa may dégg xaama jaar si Facebook bi ayca orange blanc bi rafet na trop macha allah sama yaay merci beaucoup yow tam maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax ndax yow lu ma def ak lu ma deful yëpp nga ne rafet na maa ngi lay remercier bu baax a baax ayca damay xoolaat ñeneen ñu daal di ñëw ayca xaaral ma def nii tuuti dagg na dina dagg ayca yegg si leen Mamadou Diène ak Maguette Ndiaye Guèye ñëwul ayca donc Maguette taxawal nii sama kanam voilà Maguette Diagne mu ngoog ayca ma nuyu naa la taxawal Maguette maa ngi si jàmm ayca nan nga gisee tey li nga xamante ne moom lañ leen defal macha allah kontaan nañ si télé bi waa école bi kontaan nañ tamit si parents d'élèves bi dëgg la macha allah kontaan nañ torop daal dëgg la yéen itam massa ndaxte yor xale dafa metti te gis nañ ni ngeen ñu nekkee ak ñoom suba si gis nañ aussi ñi nga xamante ne ñoom ngeen ñu nekkee ak ñoom boo leen wàccee da ngeen di sonn da ngeen daj coono yéen itam ñu leen di massa bu baax a baax xale moom yoo def si moom ne suñu borom daf lay daal di fay merci beaucoup nu koy kontaan nañ bu baax a baax merci beaucoup ayca bi ngi noonu Maguette Diagne dem na donc dañuy woo
Khadim Gueye la ñuy woo ak Assane Diagne Khadim Gueye ak Assane Diagne bu ñu mënee ñëw daal di may jege si ñu daal di may jege si ñu joxaat leen lii DG yow moom mu nekk DG ba DG waxal ku nekk sa DG ba nekk may mayaale son bu ndaw si suuf voilà ma mel ni ku nekk rajo waaw dama mayaale son bu ndaw si suuf mi ngi noonu gis nga li nga xamante ne moom moo fi am nee naa ne man samay cadeau dama koy maye da ngeen di woote pour ngeen am si li nga xamante ne rek am na fi macha allah woote leen ndax bii dama koy maye nii léegi ku ma woo léegi jeune fille bi ma woo léegi ma may la lii base la fond de teint ak poudre ku woote rek nga daal di si am donc mën ngeen woote 70 78 116 82 38 wala nga def 206 209 boo ko defee da ngay xaar bi dugal 54 bu ñu la dugalee 54 rek jàpp na yaa ngi si biir émission bi. ay ja jox ma clip en attendant ñu réglé loolu jox ma clip voilà donc baax na baax na bàyyi ma dalal leen ñu daal di ñëw ma jox leen seeni cadeau ay ci yegg si leen ay ca ndey kaay ni voilà ñëwal duggal ñu ngoog ay ca dama leen di bàyyi ngeen daal di nuyoo ak yéen tam ñi leen seetaan ndey ay ca nuyoo la ak ñi leen seetaan salaamaaleykum maa ngi nuyu. ñu nuyoo maam Diarra mi yor xale yi. dëgg la yor na leen yor pour kii rafet. dëgg la moom macha allah. macha allah mën na yor xale. dëgg la moom. dëgg la lan ngay wax télévision bi nga xamante ne moo defal tey xale yi surprise bi jox leen ko en direct télévision ñëpp di leen seetaan partout dans le monde. xanaa di ko ñaanal rek. mu jëm sa kanam. dëgg la incha allah amiin ma tourné si ndey ma ndey ne di nga wax par force ndax yaa ñëw ay te nuyoo waaw man xanaa di nga nuyu ñu leen seetaan ndax da ngay siiwaale li nga xamante ne moom la geste bi ñu def nii. ok bi ngi noonu ay te nuyoo ñu ngi lay dégg. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu. ku si nekk turam ak santam. dëgg la maa ngi remercier ta Diarra bu baax. ci surprise yu mu defal ni xale yi. neex na si xool trop. dëgg la neex na trop. xale yi day tax ñu gën a am courage pour jàng. dëgg la télé bi tamit yàlla na jëm si kanam. amiin yaa ba raw rabbi ay maasam. amiin yaa rabbi macha allah kontaan nañ bu baax a baax merci beaucoup Aïcha ma jox leen seen cadeau ñoom ñaar ak mooy Khadim Gueye Khadim am sa cadeau voilà Khadim lay wax waxal merci xale yi dinañ ma xale jàngal di Assane Diagne Assane sa cadeau mi ngi nii lay wax waxal merci. voilà merci beaucoup à vous Aïcha mi ngi noonu ñu xaaraat yeneen ñaari parents d'élèves daal di ñëw ñu daal di leen jox seen i cadeau ñoom tam Mor Dione daa mel ni ñëwul de daa mel ni Mor Dione ñëwul d'accord léegi xaaral ma woo Chérif Camara bu dee mu may dégg mu ñëw ak Pape Malick Ndoye Chérif Camara ak Pape Malick Ndoye bu dee ñu may dégg ak Pape Malick Ndoye mën nañ ñëw ñoom tam ñu daal di jël seen cadeau léegi DG Rési bu baaxee ngeen jox ma benn clip jox leen ma clip su ko defee ñu daal di ñëwaat léegi sur le plateau ñu réglé waat affaire yi daal di yëg si waat ndax xale moom moo mel nii fu mu nekk rek il faut rek ngay daal di comprendre te moom xam naa ne def na ko wax dëgg yàlla ndax man damaa bëri affaire man damaa bëri cëfal lii koy xawal la itam mbaa jàmm la kaay nii yéegal si fela bi jeex na foofa toj defal nii voilà taxawal noonu day ayca yaay booy kaay nii ayca mu ngoog dama ñëwal nii tuuti baax na yow c'est bon ay dama lay bàyyi nga nuyoo nag ñi leen seetaan nga wax ñu tey nan nga gisee initiative bu rafet bi ñu leen defal. waaw maa ngi nuyu ñëpp. gërëm ñëpp. gërëm madame bi. Diarra. ak monsieur Guèye ñu ngi leen di gërëm. di leen sant. dëgg la nuñ téye xale yi rafet na. dëgg la. sant naa ñëpp daal. macha allah lan ngay wax télévision Jama TV. Jama TV moom sa kanam rek. dañ ko ñaanal dëgg la macha allah yow itam ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax si ñëw bi. jërëjëf merci beaucoup. ayca dañuy accompagner Babacar moom yëg na si felam Babacar su ma ñëwee dañu ma dawal dégg nga. ayca mi ngi noonu merci beaucoup.
ay ca mu ngi noonu gis ngeen vélo ma yéegoon nangu nañ ko borom a ngi nii moo ko moom ñëw na ba jël ko donc damay bàyyi yaayam moom tam mu nuyu ñi ñuy seetaan wax ñu tey lan nga gisee li nga xamante ne moom la ñu def. affaire bu nice la sax. aca kaay nii. ñu ngi remercier ñëpp. képp ku nekk si école jullikaay bi Wakaam rek. ñu ngi remercier. dëgg la Ousmane tonton Tata Diarra. dëgg la. ak monsieur. dëgg la monsieur Diop. ñu ngi koy remercier bu baax. dëgg la macha allah ngay wax télévision Jama TV. ñu ngi leen sax di leen gërëm. parce que lii dafa metti. dëgg la. xale nga dajale fi ay xale ku nekk ak. dikko ku nekk ak bureau. dëgg la dëgg la. ñu leen sant bu baax macha allah ñu ngi lay remercier itam bu baax a baax. merci beaucoup ayca mu xam ne ñu baala nga dawal sa vélo ayca yi baax na. ayca mu ngi noonu dañ owaat aussi yeneen ñaari élèves mais damay bàyyi yaayam moom mu ànd ak moom mu daal di nuyoog ñi ñu seetaan nga wax ñu tey lan nga yëg tey si bés bi ndax ku ne xam ne dañuy joxe cadeau mais nga jël sa doom indi ko télévision di ko jox li nga xamante ne moom mooy cadeau loolu la def. maa ngi nuyu ñëpp d'abord balaa maa ngi nuyu ñëpp ñu may seetaan di remercier Ta Diarra ci initiative bu rafet bi di remercier waa école jullikaay te di leen ñaanal yàlla na école bi jëm kanam amiin yaa parce rabbi que initiative bu rafet la dëgg la xale yi taxawaalootu ñu ñuy jàng buñ ñëwee kër ga li fi jàng yëpp da koy répété dëgg la suñu avantage dëgg la ñun macha yaay allah dëgg la dëgg kontaan nañ dëgg la te ñu ngi remercier Ta Diarra dëgg la macha allah lan ngay wax télévision bi nga xamante ne tey moom moo si ànd ak yéen ñu Jama TV. xanaa di leen ñaanal rek télé bi jëm kanam jëm kanam incha allah damaa bëgg na bés ni ki tey ku fi jaar ku ne rek boo demee sa kër xoolal Jama TV kale ka fa sànni commande bi bul jàppati beneen télé ay ca nogay xanaa dama lay bàyyi rek nga daal di nuyoowaat ndax yow pare gu max yow di nga ñëwaat si kanam ndax il faut ñu daal tëgandoo affaire bi màgget yaa moom lii voilà boo demee nag ma xaar ñu foo dégg nga voilà acca yow Samba sa bosa ngi nii voilà acca loo leen di wax merci beaucoup merci ayca Samba loo wax yow. merci beaucoup ayca mi ngi noonu Samba nee na merci beaucoup ayca ñu daal di owaat yeneen ñaari xale defe naa la si des bëriwul boo leen ñu ma lay xoolaat naa yeneen ñaari cadeau yoo xamante ne ñaari xale yi ñoo ko moom xale bi waaw taxawal nii sama kanam de voilà fii ngay taxaw waaw kay xool ma fii yow xoolal fële xoolal télé bi voilà kan mooy Maam Diarra moom. Maam Diarra am sa cadeau mi ngi nii taxawal ayca Souleymane Aminata sa cadeau mu ngi noonu dégg nga ayca merci beaucoup yow xaaral ma jox la sa bos voilà mu ngi nii maa la ma yaay lii dégg nga. joxaal bi benn kii la ci seex la mooy tur bi indi woon. d' accord jigéen la. non non bu góor maa xaadim mooy tàng muy waaw am joxaale merci beaucoup jërë ngeen jëf ayca voilà ayca bu soo bi ñëwaatee mu baax le temps que ñu xool borom vélo yi maa ngi si jaamu noo def. defe naa Xadijatu Sow ak Aboubacry Diallo ñoo moom ñaari vélo yi nga xamante ne ñoo tiim sama kanam muy rouge bi ak vert bi ayca mu bàyyi leen ngeen daal di nuyu ak ñeen seetaan seen nuyu naa la. fay naa la may. ayca ni nga gisee lii nga xamante ne moom leen defal tey. asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp. surtout Ta Diarra. kontaan nañ torop si moom. surprise bu rafet na. xale yi kontaan nañ. dëgg la. billaay dëgg la lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoom ñooy télévision bi. xanaa jëm sa kaw sa kanam. incha allah merci beaucoup ayca madame yow looy wax. sant nañ leen gërëm nañ leen. cadeau bi. yàlla nañ jëm kanam. amiin yaa rabbi amiin merci beaucoup ayca Aboubacry yaa moom bi voilà Xadijatu sa bos a ngi nii ak amiin yaa rabbi merci kontaan nañ. Seynabou merci beaucoup jaajëf ayca mu ngi noonu damay daal di jox ki nga xamante ne moom mooy Mor Jonn ma jox ko kadoom Mor defe naa yaa moom ni yow école Diarra ngay jàngee noo gisee école bi yéen a ngi jàng bu baax alhamdulilah yow yaay naan Ahmed Diatta ayca Ahmed sa bos a ngi nii ma joxaat la boobu yow tamit nee naa leen sànq ngeen jàng bu baax nag dégg nga ayca mu ngi noonu dama leen di bàyyi ngeen rejoindre seen xarit yi si biti merci beaucoup jërëjëf dama lay bàyyi nga nuyu ñu leen seetaan. salaamaaleykum. su nuyoo am na maanaam nuyoo waatal ma xool. salaamaaleykum. ayca mu noonu yow yaa tudd naka. Seydina Issa Laye Diop. Seydina Issa Laye taxawal noonu ma ñëw xaaral ma ñëw Seydina Issa Laye. yow yaa ngi jàng école Diarra. waaw noo gisee école bi. neex na de. lan ngay wax ci Ta Diarra ak télévision bi. Ta Diarra baax na de. lay wax ñi nekk borom télé bi. am télé. lay borom télé bi.
baax na de. ah kon jigéen nag boo demee seen kër léeg-léeg wax ñu ne ñuy jàpp Jama TV. waaw di ko seetaan ndax foofu ngeen demoon tey dégg nga. waaw ayca sa cadeau mu ngi nii. merci merci beaucoup jërëjëf. ayca Papa Doudou ayca Papa Doudou kaay. waay kaay kii taxawal jàkkaarloo ak caméra bi xoola ana Fatou. dem na Antoine Ndo Pape. fu mu dem. fu tonton Pape dem. tonton Pape fu mu dem. dem na. ana kële ana Fatou. an sa maam. ñoom ñëpp dem ne. kon kenn nekku fa. waaw ak nuyool. doo nuyoo. waaw waxal salaamaaleykum. nuyu waa Kaolack waxal waa Kaolack maa leen di nuyu. waaw waxal maa leen di nuyu. waaw kay jeex na aca am sa cadeau waxal merci. merci kan. waxal merci Jama TV. ayca mi ngi noonu dama lay bàyyi nga dem uyu Ngoné dégg nga après ñu oo ayca nag ngay wax ñi lay seetaan gannaaw ba nga leen nuyoo. moo lay wax ma dem kay yow lay wax ça va yaa ngi si jàmm yaa ngi si jàmm bu baax ayca mu ngi noonu Bébé nuyu naa la ça va yaa ngi si jàmm ayca sa cadeau mu ngi nii dégg nga waxal merci voilà nee na merci ayca sama delle bi moom dama koy jox xaama xool xaama jox ko bii voilà yi am na oto am na fowukaay am na yëpp a ca am maa la may bii dégg voilà merci beaucoup merci madame Dieng. ayca muy noonu tey nag ñoo ko gisandoo ndax démb gis ngeen lu mel ni am na fi tey itam amaat na fi ma ànd woon si ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy école Diarra démb ma joxe cadeau yi nga xamante ne dañ ma koo joxoon pour ma daal di koy maye tey itam même chose amaat na fi mais seeni borom egg ñu ba tax na nag man nag fii laa daal di jaare tàggatoo mais balaa may tàggoo damay jox ki nga xamante ne moom mooy suñu yaay moom moo ñëwoon aussi accompagner xale yi nekk mag seen biir wax dëgg yàlla mu nekk mag bu responsable koo xamante ne ko jërë dénk xale la ñu gën ko xam si taa Awa Dia dama lay bàyyee nga nuyoog ñu lay seetaan taa Awa. asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi ziar di leen nuyu di leen baal wax di leen baal di ñaanal may mi tamit nekk suñu doom bu baax dëgg la macha allah parce que xale dafa nekk loo xam ne dafa sensible dëgg la ku la ko yoral na nga koy war a gërëm sant ko dëgg la te et puis li mu def lu jafe la dëgg la yombul de dëgg ay xale nii dégg nga biri bi sànq ba léegi dëgg la ñu nekk fii lu nekk def na ko fii mais yëpp yéen a ngi ko muy dëgg la grâce ak seen liggéey dëgg la ak may mii dëgg la ma di ko gërëm di ko sant dëgg la parce que xale bu dañ xale bu loxoom setee mu bokk ak ay mag dëgg la donc léegi damay gërëm may di gërëm waa télé bi di gërëm responsable bi directeur bi yàlla def fi xéewal def fi barke amiin liggéey bi barkeel amiin yaa rabbi te set sell la amiin yàlla taxaw leen sàmm seen njaboot yéen tamit amiin yaa parce que li c'est pas facile nit di ko def dëgg la may nag dama koy bàyyi yàlla rek dëgg la parce que xale bu baax la macha allah yéen a baax xale bu baax la mooy nen rek dañ bokk quartier rek dëgg la mais aussi dañ bokk tamit parce que ñaari maam yi bokk la dëgg la donc dama koy ñaanal yàlla rek moom dëgg la yàlla barkeel ko bàyyi ak njabootam amiin yaa rabbi bàyyi ak waajuram amiin yaa rabbi yàlla sàmm ko amiin yaa barkeel liggéeyam barkeel ak njabootam mu fekkee lépp amiin incha allah maa ngi leen a ñaanal nag yéen directeur bi si kaw ba si suuf bàyyiwuma kenn dëgg la maa ngi ñaanal ñëpp jaare aussi maa ngi koy ñaanal école bi tamit barkeel dëgg la parce que yow xale dafa metti dëgg la man bu bos dara de jaara sama doom ni yaay la dëgg la mais comme que suma bunta lay regroupé wu dëgg la
dama koy jàppale école laay jógee ñëw jàppale ko vraiment ñëw jàppale ko waat loolu moom dëgg la gis nga tey jii école laay yendu yóbbu suma set dëgg la mais dama ñëw fekk affaire bi xaw a xat ma dem jàppale ko dëgg la mun na ma yow jógal dem mun ma ko gàntu dëgg la maa ngi koy ñaanal yàlla tamit moom tamit moo borom këram yàlla barkeel leen barkeel seen njaboot lii tamit ni ñaan yàlla mu jëm kanam amiin yaa rabbi incha mu allah yokku da ngeen nit ko yéen tamit gis seen bopp amiin yaa rabbi loolu laa amoon lu may wax wa salaam macha allah yàlla defal jàmm ak amiin yaa salaam rabbi ko mbooloo mi jullit amiin ba yaa beneen yoon incha allah yàlla may nu atum jàmm amiin yaa rabbi atum naa tàngi xéewal jàmm ak salaam amiin yaa yàlla rabbi yokk télé bi ba mu jëm si kaw a kaw a kaw a kaw amiin yaa ñu rabbi di ko dégg fu sori amiin incha macha allah allah yàlla na ko yàlla def amiin yaa yàlla mën na rabbi ko daal amiin incha allah ak taaw da ngay taxaw ma daal di tàggatoo ak ñooy seetaan man tam di leen jox di dage suba incha allah te ñu xam ne suba bu neexee yàlla dinañ daal di ñëwaat defaat ak yéen li nga xamante ne moom mooy seen émission Moyna Show démb ak tey nag nii la mënoon demee ndax dañ doon joxe ay cadeau mais suba incha allah dinañ amaat émission bi à normal wax dëgg yàlla ñuy jaajëfal ñëpp képp koo xamante ne tey toog na nga di seetaan jaajëfal nañ la ñu duggoon aussi si ligne bi jaajëfal nañ leen jaajëfal caméraman bi jaajëfal aussi ka nekk si régie ba jaajëfal la plus belle ma jàkkaarloo maa ngi koy nuyu baax a baax di ko jaajëfal ndax tey dafa ñëw rek fekk ma si liggéey bi daal di siy jàpp maa ngi koy remercier baax a baax remercier aussi Mbaye caméraman maa ngi koy jaajëfal Tata Awa jaajëfal aussi ki nga xamante ne moom mooy Tata Diarra borom école bi remercier ñi nga xamante ne yëpp ñoom laay àndal Global Textile Daaru Salaam Daaru Khoudoss ak référence tissu remercier aussi ñi nga xamante ne moom mooy tonton Moussa Ndiaye tonton El Hadj Gueye tonton Ablaye Ndiaye honorable député Moussa Diakhaté ak nga xamante ne aussi mooy Seydou Kane mu ngi si maire Wakam maa ngi di remercier ñoom ñëpp si acte bi nga xamante ne moom la ñu def incha allah suba bu ñu ñëwee dinañ ko daal di tëjee rek daal di leen remercier bi baax a baax di leen jaajëfal di leen jox di dégg suba incha allah. incha allah. Diama TV avec vous, jour après jour. Est-ce que vous allez à Miami, monsieur? En principe, vous pouvez me renseigner? Je voyage avec mademoiselle Anna Rincon.